هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. نيجي taxawon ci aya juroom ñent ci suratu sajda ñu wara tambalé ci aya 10 wa qalu wax nañu ñom kéfir ci ne a isa dalalna ma ndax ndem faddu nañu fil ardi ci suuf ba nga xamne dañoo seey ndax a ina ma ndax nak ñun la fi xalqin aji nek leen ci bind jadidin bay aji bes waaw ndax bu fekkee dañoo gaañu ñu sulu ci suuf ñu décomposé wu dem ba seey nek suuf ndax danañ dekkiwaat yàlla ne bal bàyyi loolu da ngeen dekkiwaat de hum ñoom ay wa kafirun way wedd lañu bi liqa'i rabbihim ci dajek seen borom waaye ñoom dañoo gëmul ne dajek yàlla am na te dajek yàlla pour mu xam dekki dana am ñu weddi dekki faf qul waxal yow yonent bi ne leen yatawaffakum dana leen faat malakul mawti malaakam de mooy malaaka mi nga xam ne moom la yàlla dénk roxo yi allasi bi nga xam ne wukkila santeef na ko bikkum ci jël seen roxo gim su ma tur joxoona topp def na leen delloo ila rabbikum ci seen borom malaaka mi nga xam ne moom la yàlla dénk mu war a jël roxo yi bu seen gàpp jotee gàpp bu ngeen fi war a jot jógee jotee dana leen fi jëlee malaaka moomu nag turam rotut ci alquran tuddut ko fenn jaar ci turam ci sunna hit noonu xam nañ ay athar rek yoo xam ne dañuy wax ne mooy Asraïl waaye alquran waxu ko addis bu wér bu ñu mën a dépendre waxu ko waaye alquran moom malakul mawt la ko tuddee bu ko defee nag malakul mawti dafa xam ñu koy jàppale waaw dafa am ñu koy jàppale ci liggéeyam boobu du moom kenn danañ déggee ci aay yooyu ne bakkaar bi nga xam ne mooy sabab bépp bakkaar mooy weddi dajeg yàlla maanaam weddi dajeg yàlla ëllëg mën na jur lu nekk mën na jur bakkaar bu nekk dinañ déggee ci aaya bi ne roxo yi pour ñu génn yàlla daf ko dénk am malaika moo xam ne moo koy jël malaaka moom it nag xam na ñu koy jàppale ña koy jàppale ay malaaka la ñu ñu ne suuf si ni mel ci malakul mawti dafa mel ni benn casserole wala benn bool boo teg tiim ko waaw noonu la monde bi mel ci moom it noonu la ko tiimee nga xam ne day jël fu ko neex comme ni nga tiimee bool bi ngay lekkee noonu la suuf si mel ci malakul mawti ay dinañ ci nettali bu reelu xam naa nettali rek pour wane ne gàpp bi bu jotee te gàpp bu jotee amul dara lu ko mën a fanq ñu ne daa am benn jigéen benn waay yegsi fa bi waa ji ñëwee nag mu teral ko waaw lu ne mu def ko bi mu teralee waa ji mu noppi waa ji nag ne ko ah est-ce que xam nga ma mu ne ko déedéet mu ne ko man de may malakul mawti mu ne ko nga ne lan mu ne ko may malakul mawti mu ne ko lu la tax a jóg mu ne ko sa roxo gi laa jël si mu ne ndaw si ne ko ak tiraanga ji ma la defal te nga maa muñal mu ne ko man mu ne ma laa muñal de man ci ndigal rek laa yooyu tey la mu ne ko kon xaar ma ñëw naa mu dem di sàkk ay pexeem bi mu sàkkee ay pexeem ba noppi dafa wut loo xam ne day nelawloo mu ne xaaral ma ñëw may la café def ko ca café ga nàndal ko mu nelaw ba mu nelawee mu gis liste bi mu yoroon mu gis ne liste ba moom moo nekk ko mu effacé ko jël turam bind ko ci suuf
bi mu nelawee ba yeexu mu ne ko daal li nga ma ñaan xam naa li ma la mënal daal nga xam ne mën naa ko mooy sa tur wi moo nekk ci kaw waaye duma ci tàmbalee damay den départ ci suuf jëm ci kaw loolu daal laa la mën a may ba mu demee ci suuf fekk fa tur waaja maanaam xam nga loolu ay wax la doon waaye pour wane ne maanaam gàpp bi bu jotee amul dara lu ko mën a dindi waaw waaye xam nga malakul mawti moom du ñëw di waxtaan ñëw pour loolu ay yàlla ne walaw tara boo gisoon isil mujrimuuna ba nga xamee ne kàccoor yi naakisu ru'usihim way njett leen seeni bopp inda rabbihim fa seen borom maanaam ca kanam seen borom ñi nga xam ne ay kàccoor lañu bu ñu ñëwee ba ci kanam borom bi tabaaraka wa taala dañuy rus ak gàcce ñu dal di sëgg duñu mën a xool bu ko defee ñu ne rabbanaa yow sunu borom absar naa gis nañ lépp lu ñu doon weddi nan xamut gis nañ ko gis ne tey wasami naa dégg nañu aywa farji naa léegi nag dañu ñaan nga delloo ñu ëddina boo ñu fa delloo naamal danañu jëf saalihan jëf ju baax waaw xam nañ ne lépp lu ñu waxoon dëgg la lu ñu doon weddi gis nañ ne dëgg la léegi nag dañ lay ñaan nga delloo ñu ëddina bu ñu demee danañ changer lépp lu baax danañ fexe def ko après ñu doog a ñëwaat ndax inaa naka ñun moo kii noonu way wóolu lañu tey moom am nañ certitude ne lañ doon weddi lu xam la yàlla wan leen ne munta nekk waaw delluwaat ëddina pour nga liggéeyaat doog a ñëwaat munta nekk aywa ndax walaw si naa bu ñu neexoon ñun yàlla la aatee naa danañ jox kulla nafsin bépp bakkan hudaha njubam waaw seen ak njub daf maa neexuloon waaye nu ko doon foofu laa leen koy joxee bala ngeen di ñëw waaye duma xaar ba ngeen ñëw ma delloo jiwaat leen ngeen doog a defaraat noonu ngay dégg ñaari aay yi ni ñu jokkalante waaw seen ak njub moo ma neexuloon ndax seen ak njub bu ma neexoon doon naa leen ko jox ci àddina bala ngeen di ñëw waaye duma xaar ba ngeen ñëw fii gis ne lépp dëgg la ma doog di leen ne delloo jiwaat ngeen doog a jëfaat lu baax doog a delloo seen ma fay leen loolu mënut a nekk walakin wante xaqa dëggu na alqawlu kàddu borom bi min ni tukkee ci man sama kàddu aywa dafa dëggu ci yéen kàddu ko mooy lan mooy la am la an na danaa feesal jahanama waaw jahanama dana fees te ña koy feesal minal jinnati jinne yi lay nekk wanaase ak nit ñi ajmaxina mboole seen te yéen ci ngeen bokk waaye safara dana fees dell te nit ak jinne koy feesal waaw fa suuqu ñam leen bi ma nasiitum ci sabab su li ngeen doon fàtte liqaa yawmikum dajeeg seen bis bii ñam leen bëggalu borom bi te li ko jur mooy bis bii da ngeen ko liggéeyalu doon ba mel ni ku ko fàtte aywa loolu moo tax inaa naka ñun itam nasiinaakum dana ñaan fàtte bu la neex nga dana ñaan bàyyi aywa ci safara comme ni ngeen bàyyi woon bis bi ba mel ni ku ko fàtte loolu la ñu tuddee musaakala waxoon naa ko fi un jour aywa musaakala mooy benn baat nga jëfandikoo ko ñaari yoon ci benn sens bi baat bi day walaabal foofu ci beneen sens bi baat bi du walaabal foofu loolu la ñu tuddee musaakala ci bayaan muy baatu nasiya wax na nasiitum liqaa yawmikum haazaa dane inaa nasiinaakum nit bu fàttee buñ ko askanee fàtte lu normal la nit day fàtte waaye yàlla buñ ko askanee fàtte normal parce que yàlla du fàtte waaye comme tuddal na ko ñële mu tuddal ko boppam kon moo tax bu mujj bi da nga naan danañ leen bàyyi ci safara ba mel ni ku leen fàtte waaye noonu rek nga koy tekkee fa suuqoo ñam leen buggal mi bi ma nasiitum ci sabab li ngeen fàtte liqaa yawmikum daje seen bis bi haasa bi inaa naka ñun nasinaakum ñu nit dana leen bàyyi ci biir safara mel ni ku leen fàtte wa suuqu ñam leen xasaabal xuldi mbugalam béel mbugal moo xam ne da nga cay sax dàkk bi ma kuntum ci sabab su la ngeen nekkoon tax ma loolu di ko jëf te li leen ko yóbbu mooy la ngeen liggéey kon gis nga ne dugg aljana sabab ba mooy def ay ndigal dem safara sabab ba mooy def ay tere waaw danañ déggee ci aay woowu sunu borom a ngi dénoncé crime ak bakkaar ak lu ni mel di wane encore seen melokaan ëllëg yowmal qiyaam bu nee ba ci kanam borom bi danañ déggee ci aay bi ñàkkaa jëriñu ngëm bis boo demee ba janoog mbugal ma foofu boo gëmee it dootul am njëriñ danañ déggee ci aay bi yàlla di leeral ne jahannama dana fees te la koy feesal mooy nit ak jinne danañ déggee ci aay bi yàlla ngi leeral li ñu tuddee
hukumu sababiya waaw mu nekk benn li ñu tuddee causalité aywa maanaam jëf ju baax ji nit ki di jëf ak lu mu bari bari lu mu sell sell mënul koo dugal aljana ndax ay faral di wax ne aljana sa dund bi lépp bu fekkoon da nga ko doon jaamu yàlla ñu fay la ko mënul jënd benn pantera ci aljana waaw kon jëf ju baax ji sabab la rek pour dem aljana aywa li tax mooy yàlla digal gi mu la digal nga nangoo def li mu la digal ci lay dëgg dugal la aljana tere gi mu la tere nga lànk ci lay dëgg dugal la safara moo tax téere yi dañuy bind ñu ne sanction duñ ko natt ci ki def sanction bi waaw maanaam buñ lay punir dañuy seet ki nga tooñ tolluwaayam kooku la ñuy xool pas yow ci sa bopp waaw xam nga masalan saaga benn waay boo dajee ci mbedd mi du tolloog saaga président pourtant saaga rek la waaw kon dañuy xool toujours ki nga tooñ kan la moo tax tooñ yàlla sanction moom itam kenn xamul nu mu toll ndax yàlla kenn xamul nu mu toll moo tax loolu nga mën a dugg safara sax fa dàq ndax ki nga tooñ dafay sax dàq aywa duñu la xool yow mi def tooñ yi mais ka nga tooñ la ñuy xool aywa inama yuminu naka dana gëm bi ayatina sunuy kémtaan allasina ñi nga xam ne ida zukiroo ndem waarees na leen bihaa ci kémtaan yi xarru dañuy rot dañuy wadd sujjadan mbir ma ñuy woy sujjut dañuy wadd ci suuf sëpp seeni jëf wa sabbahu dañuy sabbaal bi hamdi rabbihim ànd ak sant seen borom naan subhaana rabbiyal a'la waxum te fekk ñoom laa yastakbiruuna duñu rëylu yàlla ne samay kémtaan ñi koy gëm mooy ñi nga xam ne saa yoo leen waaree dañuy wadd ci suuf dal di sujjóot aywa boole ko di sàbbal borom bi ànd ko di ko sant te it duñu rëylu waaw sujjóot boobu ñuy sujjóot ci suuf duñu rëylu tatajaafa dafay sori junubuhum seeni wet xanil madaajixe walis lal ya suñ xaaree ba guddi ba nit ñi tëdd ca lal ya ñoom seeni wet dana sori seeni lal ndax ñu nga ca sijaada ba di julli wala di kurus wala di dikr waaye seen wet ya du tegu ca kaw lal ya waaye luñ fay nekkee yàlla ne yad'una ñu ngay jaamu rabbahum seen borom xawfan ngir ragal safara ak mbugalam wa tamahan ak ngir yaakaar xéwalam ak aljanaam waaw loolu mooy la tax seen wet yi sori seeni aywa seeni lal wa yunfiquuna dañuy dépenser mimma razaqnahum ci liñ leen war sagal kon gis nga ñooñu au lieu ñu xem ci julli juróom au lieu ñu xem ci asaka ndax xam nga ne julli juróom moom du la tee tëdd ci sa lal waaw parce que julli guddi gaxe rekk la julli ñeenti ràkk mënul jaar sa digganteeg tëdd ca lal ba kon lay jaar sa digganteeg tëdd ca lal ba xam nga ne yow weesu nga gaxe kon yaa ngay julli yeneen julli yoo xam ne bokkul ak julli gaxe bi naka noonu lim ne wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna jubluwut ci asaka waaye dangay joxe asaka ba noppi la ca des nag nga xam ne yaa ko moom nga yëkkati xàcce di ko joxeeti te it yàlla wax na jaamu yàlla gi objectif bi mooy xawfan ak tamaan mafal mu lax wala boog mafal min ajli moo tax boo déggee kuy wax ne damay jaamu yàlla mais jaamuwuma ko pour yaakaar xiwalam jaamuwuma ko pour bëgg aljanam jaamuwuma ko pour ragal mbugalam jaamuwuma ko pour ragal safaraam waaw
mais dama koy jaamu c'est parce que daf ma koo digal may ko jaamu loolu dafay uuteeg texte alquran waaw yad'unana raghaban wa rahaban wa kaanu lana xaashi'in fii def na yad'una rabbahu mu ne xawfan wa tamaan kon jaamu bi war na am objectif te mooy ragal yàlla ragal mbugalam bëgg yàlla bëgg ay xiwalam bëgg aljana moo lay poussé yàlla ne ñooñu falaa ta'lamu doo xam nafsun du xam nafsun benn bakkan maa la nga xam ne uxfiya denceef na ko lahum ñaxal leen min qurrati a'yunin ci luy sedd xol yàlla ne ñii melokaan wi la ma leen dencal ci luy sedd xol amul benn bakkan bu xam ne mu toll loolu yëpp nag nekk ci saa andi pay bi maakaanu ci saw su lañ nekkoon yaamaloon na di ko jëf yonent bi muy leeral aaya boobu daf ne loo xam ne bët mosu koo gis nopp mosu koo dégg xel mosu koo xelaat moom la leen yàlla di faye waaw nga gis yonent bi loolu mu wax noonu da koy jàngale ci façon boo xam ne day gën di yokk maanaam li bët di gis li nopp di dégg moo gën a yaatu li bët di gis maanaam le champ auditif moo gën a yaatu le champ visuel waaye li xel di xelaat moo gën a yaatu li nopp di dégg masalan fii nga toog ci biir jàkka ji li ngay gis maanaam sa bët fi mën a yegg da ngay gis ne lu limité wu la parce que gis li teew nga mën a gis kon bët li muy gis yaatu na waaye li nopp di dégg ko gën a yaatu nopp mën na dégg lu ñëwagut mën na dégg lu weesu mën na dégg lu teew kàddu gi may wax am na ku ne ci biti di ko dégg mais gisul kon li muy dégg moo gën a yaatu li muy gis waaye li xel di xelaat moo gën a yaatu li nopp di dégg ak li nopp di dégg lu muy yaatu yaatu xoolal xel la ca mën a toq te yonent bi ne na ëllëg yàlla dana ko fay loo xam ne xel mosu ko xelaat kon pay ko nu muy war a toll bët mosu ko gis nopp mosu ko dégg xel mosul xelaat loolu kon buñ la ne aljana sàngara nga fa aljana lema nga fa aljana soowa nga fa aljana ndoxa nga fa yooyu ay tur yu niroo la waaye bokkuñu ndax ndox mi gis nañ ko sàngara si gis nañ ko aywa dégg nañ ko waaye yàlla ne na boobu yonent bi ne na boobu kenn mësu ko dégg kenn mësu ko gis kenn mësu ko xelaat kon leneen la tur yi nag mën nañoo bokk bu ne banaana mais banaana boobu mosoo dégg banaana bu mel noonu mosoo gis bu mel noonu mosoo ko xelaat waaw noonu nga koy déggee kon falaa ta'lamu nafsun te it yàlla bi muy wax nakira bi nafsun fi siyaaqi nafi falaa ta'lamu nafsun amul benn bakkan bu ko xam waaye li ñu déggee ci aaya bi mooy ngëneel li nekk ci sabal ci julli te mooy wax subhaana rabbil azimi ci rukkoo subhaana rabbil ala ci sujjóot danañ déggee ci aaya bi yàlla di ŋàññi rëylu ak ñooñ rëylu di tagg toroxlu wàcce sa bopp ak ña koy def danañ déggee ci aaya bi ngëneel li nekk ci naafila guddi damoo li ñëw tuddee salaatu tahajjud ak jaamu yàlla ngir ragal ko wala ngir yaakaar ko danañ déggee ci aaya bi yàlla di bégal jullit ñi dëggu yor melakaan yu mel nii nga xam ne seen wet ya day sori seeni lal ñuy ñaan seen borom ngir yaakaar ngir ragal aywa lañ am ñuy co joxe te yàlla tax yàlla ne afama ndax koo xam ne kaana nekk na mu'minan di aji gëm kaman mel na ne koo xam ne kaana dafa nekk faasiqan di génn ak topp ndax faasiq mooy am naa fiq ak ku gëm yàlla ndax danañ tolloo yàlla tontu boppam ne laa yastawuna du ñu yemoo mukk waaw kon istifham bi istifhamu inkaar la waaw dafa laaj ci mais dafay weddi wante li bëgg a wax rek mooy ku gëm yàlla ak naafiqu tolloo ko loolu ñu tuddee al istifham al inkaar yi waaw
mel ni kuy laajte ba noppi di weddiwaale mu wane ne duñ tolloo mu ne amal la si na daal ñi nga xam ne amanoo gëm nañu wa amiloo te ñu jëf asaliyaati jëf yu baax ñooñu fa lahum ñaal na leen jannaatul ma'wa aljana yi sax nuzulan mu nekk di nganele bi maa kaanoo ci lañ nekkoon yaxmaloona di ko jëf yàlla ne ñooñu gëm yàlla di def lu baax bu ëllëgee dañuy dugg aljana aywa te moom laa leen di ganalee wa amal la si na daal ñi nga xam ne fasaqoo ñoom dañoo gën a topp ñoom fa ma'waam seen topp waaye annaaru mooy safara ñoom safara lañ jëm kon loolu moo lay xamal ne yemuñu bokkuñ sax fuñ jëm kullama araado saa yuñ namee an yaxruju ñu génn minha ca safara sa uidoo delloof leen fiha ci biir safara sa waqila waxis lahum ñeel leen ne leen suuqu ñam leen xasaban naari mbugalam safara allasi bi nga xam ne kuntum nekkoon ngeen tukka si boona daan weddi bii ci moom gis nga bu nekkee ci biir safara seen bandaañu boobu ak seen yëngu boobu dañoo dem ba mel ni safara daf leen di gëq si ci biir biti mu mel ni ku nekkoon géej duus yi di ko yëkkat daaneel moom ba gëq ko ci tefes si waaye ñooñu nag bu demee ba yegg si ci biti su safara di leen gëq malaaka yi nga xam ne ñoo nekk safara te alayha tisata asar comme ni nga ko waxee ci beneen saar ñooñu ñoo leen di delloowaat ci biir mooy kullama araado an yaxruju minha uidu fiha ñu delloowaat leen ci biir na leen ñam leen mbugal mi waaye ci yàlla mosul wala nusiqannahum te danañ leen ñamal minal asaabi ci mbugal al adna bi gën a jege te danañ leen mbugalam addina mooy xeex bi ñu doon xeex ak yonent bi di leen gañe di rey ci ñoom ñu bari ak léeg-léeg beekoor yi ñu leen doon teg léeg-léeg nattu yi ñu leen doon teg loolu mooy minal asaabil adna dunal asaabi walis mbugal al akbar bi gën a mag te mooy mbugalam àllaaxira aywa laxalum yàlla ne li tax na ma def loolu laxalum ndax ñoom yar joxoona ñu dellu gannaaw kon yàlla daf leen doon nattu pour que lii est-ce que du leen waar bañ dëpp waman aslamu kenn dàqu la tooñ mi man koo xam ne zukkira waareef na ko bi ayaati rabbi ci kémtaani boromam su ma arada topp mu dëdd xanxaa walis kémtaan yooyu yàlla ne kenn dàqu la tooñ koo xam ne dañ koo waar ci alquran waar ko ci sunna ba noppi mu joxe gannaaw inaa naka ñun yàlla muntaqimun way duma lañ minal mujrimina kàccoor yi danañ dégg ci aaya bi njuumte li nekk ci yemale diggante jullit ak kéefir wala yemale diggante ku baax ak kàccoor wala yemale diggante kuy topp yàlla ak ku ma yàlla yemale leen njuumte la danañ dégg ci aaya bi yàlla di leeral payat jullit ñi ak payat ñi nga xam ne ay naafeq lañu yàlla ngi leeral ba léegi ci aaya ne kéefir si léeg-léeg mu teg leen ay xeeti nattu ay xeeti musiba waaye fekk jubluwaaye mooy dafa bëgg ñu tuub danañ dégg ci aaya bi ne amul kenn ku dàqa tooñ koo xam ne dañ la waar ci alquran nga rëylu wala nga weddi ko lim ne inna minal mujrimina muntaqimun waaw yonent bi tudd na ci ñett yàlla lim ne danaa duma kàccoor yi yonent bi tudd na ci ñett mooy ku njëkk ki mooy ki nga xam ne dafa takk drapeau maanaam dafa yore drapeau di xeex aywa drapeau bu xeex contre jullit ñi waaw maanaam kuy xeex contre jullit kooku bokk na ci ñi nga xam ne yàlla da koy duma ëllëg wala koo xam ne dafa ànd ak ab tooñkat aywa di ko jàppale ca tooñam ya bi ci topp mooy koo xam ne dafay dëngee ñaari waajuram di leen lor wala boog mu di leen dóor wala boog xañ leen tiraangaam du leen topp ci njëkk comme niñ ko jàngee woon démb kooku it ëllëg yàlla du koy dugg wax naa ko fi démb inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا